salaamaaleykum wa rahmatullahi wa saadu wa sayyidaat. waaw ñu ngi si naxul waadix bi ba tey si ajzaul jumlati waaw jóge ko fa nekk ci beneen xaaj bi nga xam ne mooy fi'l yi si afaal yi. donc tey ñu ngi jël ñetteel bi muy fi'l amr ginnaaw bu ñu jëlee fi'l maadi ak fi'l mudaari. fi'l amr nag mooy jëf joo xam ne lay digalaate. waaw mu ne al amthila misaal yaa ngi noonu. premièrement mu ne ilaab foowal bil kurati ci bal bi wala jouer au ballon jouer ci bal bi. mu ne at'im leelal qittaka sa muus mi maanaam nourrir ko bokkul asqi nandal wala bi ñu jox ko ñam la mu ngi jógee ci taam. nazif setalal wala nettoyal thiyaabaka sa yére yaa ngi dégg. nam nelawal mubakkiran ci lu teelal nelaw quoi. tamahal defal ndànk fi sayri ci dox bi doucement marcher doucement yaa ngi dégg. ajit na nga perfectionné maa nga def bu baax madara taami sàqami ñam bi kon muy noonu ajit bi maana atqin. léegi nag ñu dem ci albaxs ci recherche bi étude yi. mu ne alkalimatul awwal al ula kon baat yi njëkk yi fil amsilatil mutaqaddima ci misaal yi jiitu mooy amsila asaabixa rek afaalun ay jëf lañ muy ilaab at'im nazif nam tamahal ajit mooy yooyu yëpp afaal ay fi'l lañ. nga ne ko lu tax ñu nekk ay fi'l mu ne mu jox la définition fi'l nag mu ne li anna kullan minha ndax ku si nekk si ñaar yadullu day tegtale ala xusuli amalin ci ama jëf fi zamanin xaas ci waxtu wu ñu jagle. comme définition fi'l al fi'lu huwa kullu kalimatin yadullu ala xusuli amalin fi zamanin xaas waaye xamaguñ ban fi'l la nag. mu ne wa iza tadabbarna bu ñu seetlu haazihil af'aal fi'l yi muy ilaab fool ñu leelal setalal nelawal nankul yooyu yëpp wajadna danañ fekk al mutakallima ki nga xamante ni mooy wax fi kulli minha ku ci nekk kiy wax yatlubu day sàkku minal muxaatib ci ki muy waxal maanaam ci ki muy wax da koy sàkk muy def la dara. waaye amuru mu koy digal an yatiya mu joxe wala mu dikke amalan ab jëf maanaam mu def benn jëf fi zamani ci temps ba nga xam ne al mustaqbal moom mooy lañu dëgmal. comme bu mu ne fool bi mu waxee pare lay door a foo wala seetalal par exemple bu ñu ne nazif siyaabaka wala asnaanaka seetalal say yére wala say bëñ par exemple après buñ la ko waxee pare ngay door a dem seetali ko loolu mooy mustaqbal bi. wa min ajli zalika ngir loolu nag wala looloo tax yusamma ñu tuddee kullu fi'l bu ci nekk min haazihil af'aal ci fi'l yi fi'l amrin fi'l boo xam day digal. mu expliqué mu ne fi'l bi nga xamante ni muy ilaab foowal fil misaalil awal ci misaal bu njëkk bi yutlabu bihi ñu ngi sàkkoo minal muxaatabi ci ki ñuy waxal ityaana laa'iba maanaam mu joxe fo bi wala jeu bi fi zamanin mustaqbal ci waxtu wa nga xam ne moom lañu dëgmal buñ ko waxee jouer ba pare lay door a jouer. wa huwa te moom li zalika looloo tax moom fi'lu amrin maanaam fi'l boo xam ne day digal la looloo tax mu nekk fi'lu amr. wala fi'lu at'im fi'l bu ñu naan leelal maanaam joxel ñam jox ko ñam joxe ñam quoi fil misaali saani ci ñaareelu misaal bi yutlabu def na saako bihi ci kañuy waxal bihi wala ci fi'l bi minal muxaatab ci kañuy waxal xusulal itaami maanaam am ak ñi lexel gi fi zamanin mustaqbal ci waxtu wa nga xamante ne moom mooy ñëw après. comme bu mu ne waxee leelal fas bi après ngay door a jox fas bi leel bu mu waxee ba pare mooy mustaqbal bi. wa huwa li zalika looloo tax fi'lu amrin moom it fi'lu amr la aydan ba tey. wa hakada naka noonu tamit yuqaalu la ñuy waxee fi baqiyatil af'aal ci li des ci fi'l yi asaabiqa yi jiitu. comme bu ñu la waxee nelawal nam ginnaaw bu ñu la waxee nelawal ba pare ngay door a nelaw te mahal nankul après ginnaaw bi nga ko waxee ba pare nga koy door mën a def waaw loolu mooy sàkku jëf bi. mu yow ci qaayida bi al qaayida
nga ne ko ci gàttal kon la mooy fi'lul amr man la fi'lul amr bi nga xam ne fi'l boo xam day digalaate al amr mu ngi jóge ci amara sax digal na huwa mooy kullu fi'lin bépp fi'l boo xam ne yutlabu def na sàkku bii ci moom usula shay'in am ak jëf wala am ak dara fi zaman mustaqbal ci waxtu wa nga xam ne moom lañ digmal mooy impératif mooy ordre day joxe ndigal li génnal duggal uxruj udxul duggal izhab demal xum jugal ijlis toogal yooyu yëpp fi'l amr lépp loo xam ne defal rek izhabu dem leen waaw moo xam mbooloo ngay digal wala kenn wala ñaar kon ku abonné gul nga abonné. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.